Voilà, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di suivre site bu mag bii di Akasa TV BM comme niñ leen ko doon waxee rek ñoo ngi fii ci studio bi nga xam ne mooy studio Akasa TV ànd ak yéen ci yor-yoru koor gi édition 2026 tombeeg 19 février 2026 macha allah comme ni ñu leen ko doon waxee ñu war a ànd ak yéen ci émission koor gi maanaam yor-yoru koor gi. Suñu plateau nag ñu ngi fi am ñuy wax Baye Zale Mbaye mu ngi noonu ñu gën ko xam ci Akasa TV BM Baye Zale Mbaye ñu ngi lay nuyu. waaw kay ñoo ngi lay ziar bu baax di la fay nuyoo di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh di wax mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Akasa TV BM télé ci poste Gatal Poos wala ko noos yéen it ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di leen baal wax koor macha allah Baye Zale Mbaye ginnaaw bu ñu la nuyoo nga fay ñu tamit ñu ngi lay ñaanal Ramadan Mubarak koor gu ànd ak jàmm di ko ñaanal mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Akasa TV BM fii ci Daaru Salaam Wanaar waaw comme ni leen ko doon waxee rek ñu fas nii nag am ay programme yu mag yoo xam ne war nañ ko amal ci biir koor gi lu mel ni tafsiru alquran lu mel ni njàngum alquran bu am solo lu mel ni comme ni leen ko doon waxee ay émission yu bare war a daw fii ci Akasa TV lan nga programme loolu incha allah. waaw kay sëñ Elaas maa ngi lay ziar bu baax di la baal wax di la baal wax macha allah di baal wax yëpp di leen baal wax waaw ndeysaan nekk na loo xam ne yomb na yombul ndax ñun ay ndaw leen yoo xam ne dëgg la suñu réew wala suñu commune dëgg la ba tax yi créé lu ne ngir commune bi ngir réew bi ngir dëkk bi di Daaru Salaam rawatina ëttu Cheikh Sidina Aliou Seck rawatina képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah weeru koor bi nag laataa ñu koy jub seeg léegi boobu ba tey ba ñu jógee Dakar ba tey ñu ngi waajaay woo xam ne ànd ko équipe yëpp personnel sëriñ Adi Cissé Touba ak Souleymane Dieng Basir Baw ak sëñ Cheikh Cissé gaa yëpp ak soxna Jaara ba teg macha allah waaw waaye équipe yëpp ñu ngi doon waajal bi koor gi ndax ku ne Akasa TV BM xam nga ne taxawaay ci koor si la ñu créé li ngay gis ñu ci jóg ba xel di def ay grand plateau ba xel def itam ay émission ak borom xam-xam surtout suñu diwaanu Sine moom it bokk na ci nga xam ne taxawaay bu am solo la def si mbir mi ba xel itam amal fi émission yoo xam ne yëpp kàddu ak programme ak taxawaay bi yëpp ci bëri ci moom lay jógee Cheikh Omar bari na yoo xam ne daal surtout ñu ngi bëgg a def concours alxuraan fii ci waaw waxtaanee daal ba jubóo ci ba dégg ñi nga xam ne moom la war a defar sëñ daara yi aussi di benn élément loolu ci biir personne rek incha allah rek ñu def concours alxuraan boo xam ne ñu koy defee bu demee ba final ba ci ñu koy defee ak ñi nga xam ne loolu ci programme incha allah macha allah mu mel ni yokk am na ci siège Akasa TV ñu bëri dañuy laajte émission yi ngeen di def Akasa TV plateau bi loolu fan la Dakar la wala Kaolack la wala Mbour wala fan la leen fii ci Daaru Salaam Wanaar la kon loolu yokkute la mu mel ni kon édition 2026 premier jour mu ngi tombeek le 19 février 2026 mu nekk koor te suñu ne koor maanaam ñi nga xam ne dañoo war a woor ñi mu war ñu war koo def ak ci yan anam lañ ko war a def loo ci tënk waaw koor moom buñ ko wootee nekk na loo xam ne bokk na farata ñun ñëpp booy xool boo xasee bu mesure rek koor war na la ñun nag ñu nekk ndaw yoo xam ne l'islam daf ñoo ñor bu bëree bëri bokk na wax dëgg la day dëgg buñ demee ba xam ne doon na ni woote naan man julli daa yow doo julli ñun xamuñu la mën a woote doo woor jot koor jot doo woor ñun xamuñu la mën a woote donte nag am na ñoo xam ne suñu borom may na leen ko ci li nga xam ne moom may suñu borom la dëgg la bokkul ak ci li nga xam ne da ngaa topp sa nafsu bakkan bi man tey jii nag ñun Akasa TV BM dañoo ñëw ànd ko ñëpp surtout tey boo xoolee lu mel ni waaye kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouride yi nga xam ne ñu ngi waajal ko tey jii ci bisu tey bi 30 nag la ñu rey ndeysaan parce que nañ joxante ko 30 nag la ñu rey parce que nañ joxante ko xam nga loolu yombul koo xam ne da ngay dem indi sa mu ñax def ko dara xéwal daal di koy def lu mu mën a toll jët ko sa sëriñ te yow doo ci mos toq yomb waaw tey jii tamit ñu nekk fii fas yéene doon bàyyi faalu kër gi fekk na fas yéene doon bàyyi faalu sax naa liggéey yëpp
parce que jim lépp li nga xam ne mooy taarix ak li nga xam ne ni waa ca sinnaal yu nam tax dundalee koor di ko dundee ñu fas yéene ko dundee ko ak njobootam dundee ko ak ak njabootam ñu fi nekkal ak képp koo xam ne yaa ngi ci zone bi ak commune bi macha allah noonu daal ba nañ xel àndee ko gars yi incha allah macha allah bu loolu passé tey gis nañ ne programme koor dafa diis ci borom kër yi ci ñi nga xam ne ay célibataire lañ célibataire sax mën nga ko doon bu pare di dépasse koor gi lu métti sax lu métti waaye gis nañ ne macha allah ak dëkk bi ni mu mel ku wax dañ naan dëkk dafa métti mais soo duggee ci boutique bi wala nga dem ci marché bi da ngay xam ne jullit bi préparé nañ koor gi te tamit yàlla suñu borom tàbbal na ci dooleem waaw comme li waykat bi naan ku ndoful xam ne yëmb rek du lem ndax yàlla suñu borom tàbbal na ci dooleem waaw waaye macha allah koor gi daal gis nañ ne moom macha allah dëkk bi boo xoolee taxawaay bi ñu taxaw ci koor gi foo mën a dugg ci Sénégal nii la. waaw noonu moo mën a nekk ndax suñu borom moom daa préparé moom lépp ak jàpp donte da ngay dégg ko ne tëj palanteer dëgg la kon tey jii buñ jubloo ci weeru koor ak lu réew mi dëgër am njaay ma delloo ma dem ko dégg da nga ko dégg bërëb sàngam laa jëm paas baa ngi delloo ma sama fecc da nga ko dégg ndax suñu borom moo nu defal loolu lu wér rijaay day wax ne sa biiru bopp suñu borom sa biir bàmmeel yaa koy ndeysaan lu wér tey jii nii ñun lu ñu mën a nekk ci àdduna li nga xam ne mooy moom la ñu war a dund suñu borom mu ngi ko tey da nga naan réew mi dëgër na jamono taaw boo xool taaw dañ noon bay mi dara doxul waaye dégg nga am jaayma waaye dégg nga delloo ma ak wecc ma suñu borom moo def loolu def ne maanaam lu mu doxul danañu dimbale ba tenir affaire yi ba duñu sonn dara sonn mais sonn bi du mel noonu dëgg la li ñu war a doole nag mooy jaamu yàlla dëgg la ñu jéegul te baalu ak te bañ a romb alage mi ne man démb daf ma romb mais nuyu ma quand même quoi dëgg la xam nga jàppee ko noonu mais célibataire yi tamit damay ñëw ci ñoom dëgg la parce que damay wax man borom kër am na borom kër am na kay di kër am borom kër gi mooy ne ci kër gi moom mooy dogal lépp dëgg la waaye mën naa bañ a man lépp waaye mbërëm kër gi mën na nekk célibataire suñu borom dimbale ko mu man ci kër gi du ne lépp loo xam ne yëngatu na rek moom la xelam di daj ndax tey boo gémmoon boo am déggoon ak lamb boo yoree mbër sa mbër mi lu mbooloo mi bëri sa xel mi mbër mi rek lay daj mbër mi rek lay daj ndax tey géejewaay buñ gémmoon ak mbëri dem ci jëmmi jamono Balla Gaye rek la ñuy xalaat ne moom mën a daan kii dëgg la léegi nag mbërëm kër mi ci kër gi bu doonee célibataire tim teewul moo man ci kër gi moo man ci kër gi kenn kër gi nag mooy ki ne ci kër gi mënu ci kër gi te nit ñi dañ ko ragal te lu mu wax ñu ne ko dëgg la kooku du jëriñ kër gi waaye napp na kër gi dëgg la loolu nag bu suñ borom dogalee mu nekk célibataire après la am na célibataire yi ñoo xam ne dañoo ñàkk njëriñ ñu mel ni sama waa ji ñoom Baye Bass bañ a takk jabar ne fi de nafar nafari ñooñu xam ne amuñu njëriñ bàyyi tooñ sëñ Cheikh moom gën a day jàng day jàng Baye Cheikh mënuma ko wax dara Baye Cheikh day jàng sëñ Souleymane ñu ngi koy ñaanal waaw moom lim dugg bees yàlla amiin yaa rabbal ndax dina xam ne kooru ren ak kooru daaw am na wuute ndax démb bi may bagal mu ne woon damaa xat ndeysaan ndax bu njëkk soxna ndeysaan mais damaa xat ndeysaan daala bagalaat dëgg la bu loolu passé ñu gis ne koor gi macha allah yaay faal yi dañuy yiwal baay faal yi dañuy yiwal maanaam góor ñi ak jigéen ñi surtout tey soo demee ci marché yi Dakar yaakaar naa ñu ngi jaay ay jàllaabi góor ay jàllaabi jigéen kon koor jar na di yàkkamte bàyyi saal bu baax ndax man damay wax ne maanaam koor moom dañ na lem neex na waaye man ki yàgg ci gémme ndax suukar ko ëpp njëriñ ci kër ndax doo teel sa café tàngal ko mbaa nga defee say fonde mbaa lu mu mën doon nga jël lem di suukare ndax xoolal lem na muy neex lu muy bëri neexaay ak baa neex man fu am ëpp njëriñ suukar mbaa xorom ci kër dëgg la doo togg nga defoo xorom te loo togg mu war a am suukar doo ko suukaree lem xam nga loolu taw na léegi nag Baye Sall dinañ dellu si waat mais li ñuy cërale woon ci waxtu jeex na kon ñu daal di tàggatoo rek incha allah xam naa foofu la ñuy tëjee kon mu mel ni li nga wax rek ci weeru koor yi yiwal geeg yooyu mooy raxas bàkkaar gi at mi yëpp bu dee ne sama classe bu ngeen taxa ñu bëri fëtoo rek pour moo xam ne ñu jàdd crédit bu am bëri bu bëri ndax ñu mën a loolu incha allahu rabbi su ko defee ñu ngi tàggu di baalu àq ñëpp te di leen baalu àq di wax ne ak sàcc bi bee mu tele ci pos nga ton pos parce que na ànd ak yéen ci émission yu bëree bëri ànd koog ñu mel ni naataango yi suñu Omar Cissé jëwriñ Serigne Khadim Cissé man nag ci seen jigéen ñeema jaaxal ñëw ak ci Mamadou Basirou Mbow ak ci El Hadj mi ngeen xam ne ku ne xam na ko ku ne miin na ko ci seen yàgg naa ànd ak ñun ci liggéey bu bëri ku ñëw yàgg ñëw ci studio bi sax di nga ko fekk ñi koy ñaanal moom yi yàgg bu ànd ak wér di nga ñaanal taw bu ànd ak taysiir barke borom Touba suñu El Hadj ak saa ci mu daal mu fi nekkal askan yëpp parce que dundal koor
ba ñëpp dégg incha allah macha allah macha allah jaajëf jërëjëf jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo ni site bu mag bi ak Sat TV waaw bu loolu passé tamit dañu nuyu ñi nga xam ne ñoo dëkk ci commune bi nekk ay kilifa dina ku mel ni Serigne Babacar Cissé Kër Mademba ak suñu baay Ant Cissé dëkk lay ca Wanaar di nuyu waa Maabo waa Simbara waa Dagg Balla di nuyu fii ci Daaru Wanaar ba ci xalifa bi ñu ngi nuyu ñëpp macha allah ak Sat TV jërëjëf Serigne Abdou Salam Seck Serigne Abdou Salam Seck macha allah Serigne Cheikh Daaru Xawsu ñu ngi ziar ñëpp waaw ziare bu Mouhamadou Lamine Abadan macha allah jërëjëf ak Sat